asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen dalal ci seen site internet inforewmi.com ñu am nag gan gu mag gan gi nag duñ ko présenté duñu def lu dul bàyyi leen ak moom mu présenté wu. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu waa internet yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy jokkook info réew mi muy site boo nga xam ne wax dëgg yàlla man site bu may xool la bu baax ndax seeni émission wala seeni plateau njëriñal kese la. tey nag Secka maa ngi am comme première question pourquoi chaque année guddi aaw yi pourquoi pas guddi ñaareel yi wala guddi fans yi gis nañu chaque année da ngay def guddi aaw yi ñu bëgg nga wax ñu ci. waa xam nga kenn ku nekk boo wéetee sa biir néeg rek aaw nga te damay faral di wax ni aaw bu baax mat na yaay njukkal la rek parce que ñaareel bi aaw bee ko xajal ñetteel bi aaw bee ko xajal ñeenteel bi aaw bee ko xajal looloo tax rek ma tudde ko guddi aaw yi te lii mag def daaw mu jikko bu koy continuer di ko def comme guddi aaw yi la doon tudd chaque année rek guddi aaw yi la tudd du teel ak ñaareel lii nag utal naa leen loo xam ne moom du yàgg dara ñu xam ne lii moom spécialement pour ñaareel yi la. gis nañ ni à chaque fois sa guddi aaw yi Daniel Sorano nga koy tëgg te tamit gis lu ñun constat bu ñu def mooy que la plupart ci say morom ñoom bu ñuy tëgg concert dañ koy defee grand théâtre pourquoi pas yow defoon ni ñoom lan la lu xew da nga am manque de public wala lu xew. waaw mën na bañ a nekk manque de public mën na koo nekk parce que mën na bañ a nekk bëgg grand théâtre mën na koo nekk mais problème bi mooy comme Sorano moo gën a jekku ci man te wax dëgg yàlla directeur bi muy Sayid Samb sama mag la sama xarit la kilifa la goo xam ne ci ñun chaque année daf ciy jàpp loolu moo tax rek ma koy defee Sorano. bokk nga ci chanteur yi nga xam ni ñu ëpp featuring fii ci Sénégal. lan moo waral loolu yow yaay dem ci sa gars yi pour am buzz wala ñoom ñooy ñëw envers toi. waaw xam nga loolu moom dëgg la wax dëgg yàlla man maa bokk naa ci artistes yi ëpp lu ñu def featuring mais bari na ci ñoo xam ne sax jour bi may def ak ñoom featuring mooy première fois suñu gisante ku mel ni comme Adiouza ku mel ni Wally Balago ku mel ni Abdou Guita Seck ku mel ni Manel ñu ci bari ak ñeneen jour bi may def ak ñoom featuring yàlla def la sax jour boobu mooy doon suñu njëkk a giseel ma koy gis yi xëy na ñoom la rek ñoom ñoo def choix ci man mais du question sax lu ma mën wala du sama mën-mën wala dara mais xëy na ñoom ñooy def seen choix rek ci man. da nga tàkk jabar nga nëbbu ñu ko wala nu mu fa demee dañoo bëgg nga leeral nga jox ñu benn leeral foofu. loolu moom du taxul ma ñëw quoi li tax ma ñëw mooy le 12 mai guddi aaw yi. man jullit laa taalibe cheikh laa am naa droit am benn jabar ñaar ñett ba ñeent mais dama ne du loolu moo ma yëkkati li ma yëkkati tey mooy vendredi 12 mai guddi aaw yi Sorano. ba tey tontoo li ma la wax de xam nañ ni jullit nga moom am nga droit am ba 4 femmes looloo gën a war a tax nag nga leeral ñu ci loo xam ne am nga ñaareel Secka ñun dañoo bëgg a xam fekkee am nga ñaareel wala amoo ñaareel. xanaa kon li ma la wax ba léegi déggoo ko li ma fi indi mooy le 12 mai guddi aawo yi yow yaa wax gum waxu ay ñaareel ak ñetteel pour l'instant maa ngi ci aawo yi guddi aawo yi le 12 mai loolu moo ma fi indi. kon de yéen a ñoo ko déggandoor Secka daal daanaka bëggul wax ci bëggul ñu ci andil leeral ci li nga xam ni dégg nañ ni dafa am ñaareel kon Secka sama dernière question mooy que ku dëgg Secka xam ni yow taalibe cheikh nga dese Al Maktoum bi nan nga ko dundee. waa xam nga dese Al Maktoum bi moom du man taalibe cheikh rek la jàpp mais képp kuy jullit rek dese Al Maktoum bi def na benn impact ci yow ndax nit ku baax la nit ku yiw la kenn werantewul ak nitu yàlla am te nitu yàlla nag su nekkee ci réew ba jóge fa ñëpp dañ koy mettitlu man ak jullit yëpp ñoo ko ni mu méttee jullit yëpp la ma méttee en tant que taalibe cheikh. ok jërëjëf léegi j'espère que suñu entretien ak Secka neex na leen duñu def lu dul bàyyi la ak moom mu tàggatoo Secka ñu bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi. waaw maa ngi nuyu sénégalais bu ne ak foo mën a nekk ci réew mi rawatina ñi nekk ci diaspora bi tey jokkoog
info réew mi muy site boo xam ne site bu intéressé ñëpp la di kontaan nag parce que ñoom saa yu ñu ma woo pour def plateau ak man rek dama ciy sawar ndax njariñal kese lay lekk maa ngi leen di gërëm di leen sant di jox ñëpp nag rendez-vous le 12 mai vendredi 12 mai fii ci théâtre national Daniel Sorano guddi awo yi. waaw kay bu ko defee ñooy tàggatoo ak yéen fii ba beneen incha allah merci beaucoup.